ay waay gone am leen jom sëñ Tuubaa ñaanal leen ba ngeen juddoo ba seeni baay juddoo mi ne laay saman di la tere nga làng wa jur nat ixwaan bi na xaral fi diine aw fi diine ajaran wala yëkkul gis nañu daxaban yaa saman wala dim laa takk li aan warham jamial muslimin am nga ñëpp abadan wasallin sarmada ala muhammadin wasilati laka wali yëpp usnal xitaami indaka wal tasrifi salata li shahab ana lii wa abliya ijab amoon na weneen wu ci weneen woy bu ko laa mu jëlee woona wala jot bi kulli ma tala bisil xasida di kamal tamat waaye xaadu yi ni jàng kenn dugg leen ci rabbi nekk xol te waxulu kal xaq wa daga sidq fay ni xarim du jibu dawal daa isa daa di faqar daaw da fajib daa wati ay waay gone am leen jom sëñ Tuubaa ñaanal leen ba ngeen juddoo ba seeni baay juddoo xama waa dafay nekk laa duxalu fi ma def aati ni ku la ma saaltu ko fi asil xasida nee na lépp lu mu ci ñaan danañ ko jox waas ni min kulli mastaatu te mi ngi musul lépp loo xam ne baaxul ci dëkk bi minu fii ka fiiha bi jaay sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina kii ñaan ba ñaan mu fekk qulubuna qillan lisna amanu rabbana innaka rahmanur rahim rabbana suriyatan tayyibatan innaka samiu du'a rabbi la tasalni fardan wa anta khairul warisina rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni rabbana ba muy wax yarisuni ba muy ñaan li waxul ko ne doom di football bi rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni ñoo xam ne dañ may doon ba muy dox de waxul ni ñi football waaw moytu leen football bi wa anta khairul warisina rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni rabbana hab lana min azwajina wa surriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat وأوصيني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي ذريتي ñu tudd fi léegi ni ma bakka maanaam seen i bàyyi la ñuy duma sax di ñoom si ñëpp seen bàyyi leen waroon tere waaw ne ni mënul sa rabbi najjini min xawmi saalimin képp ku ne dégg sëñ bi ne nga am ca doom te tere woo ko boo léegi yow la ñuy duma waaw rabbi najjini min xawmi saalimin rabbi najjini min xawmi saalimin mooy lan nit ñi tooñ mooy ku sëñ bi digal nga lang ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد عصيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا فمنا مناديا ينادي لمن آمنوا بربكم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة مفارق بها إبليس وما والاه ونواسم بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وما والاه ونوصي بها الخاتم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نصر بالله وفتح قريب وبشر المؤمنين نقل المفاسد المكارم إلى سواء مكرم للجار إن شاء الله وسلام على الله في جند الهمات نعم الله وربي في الخلق وفي التلاوة ورفع الجر والحلاوة مني لله وللرسول ولسبب الإسلام والحمد ونفعني نعفو ونفعا جسبا لي خلق رفائس فانجسبا عنا للباقي الذي ولنا خير الورى ما ليس فالخلنا لسان سوري فلسي أبدا في الامتحان سابق خير خالد علي مجير لنا والإسماع وجاء هدية من المكرم الكريم لي أود الخير الذي ترك عليه بعد أن يكون لياز لم يكن من الذي اختاره الله بذل فرق بيني وبين الشر من كان في البحر اسم البر المبشرات به وجل وسالني عن أساوى الوجود والظن به وترعى نور مدر كرمنا بسر البد من وعدر قد وفضل لي من وجود السافية وللجنان لا سمن العافية ربي وصلي صلاة رافعة على المبارس الهدى والنافع يا ربنا صل وسلم سرمدا على سبيل سلوى أحمد بأقوى الله والرحمن سل الخلق والأمور والأسباب بأقوى دائم الرحيم سل الفضل والباقي وسل الترحيم بأقوى الكريم وشاي يوم مري وديور تسعي سعيد سالم بسلام الفاضل على الذي سميته بفاضل ردتني ربي للمشاكر ولي رجت ربي كل كافر الله ربي ولي أبدا عصبني من كل من تمرنا صدقني قد جاءت نفسي لك وديعت فكتابتي متصلا بالله ورسوله صل عليه وتسمى معمولي وتحمنا من وقودي مثل كل عبادة لديك مصلح من الثواب والأجور والأمن ولياب منك بشارات الشمل نافع صلي أبدا وسلم على الذي بصر كل مسلم يا فاتحا بصر بالجنان صلي على متعال الجنان نافعة لمسلم ومسلم عاصمة من مجرم ومجرمة بلا آفة ولا كدر فيها ولا بيني وبين كل أحد أبدا آمين يا رب العالمين وجعل هذه الأبيات أرى كل وفاتني في السر والألانية في كل ما عمل من السن آمين يا رب العالمين توفيق سيدي الله